jërëjëf Ndeye Gueye mu ngi noonu ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Jimbori. waaw maa ngi leen di muy ëbbali nii mel ni ku yaramam neexut. mu ne. xam naa coono yoon bi la yoon bi muy ñëw yoon bi dafa xat. waaw baax na waaw maa ngi leen di nuyu bu baax. ñi doon laaj mbaxana mi ñëwaat na. non ñooñu di laaj mbaxana mi moom xam nga rek waaw mooy loolu quoi. ko doon laaj mbaxana mi dafa am ay heures yu muy génn ak heures yu mu dul génn quoi. heure de danger moo génn nii tey. waaw tey dana sax dana neex. su ma naree waas kii si lay génn. déet waas ni jël waas waaw. dindi ay waasanteuram kii léeg-léeg waasanteur yi. moo ko dindee ba mu set si laa dindi mbaxana mi quoi. damay bàyyi ba mu saxaat ma waas. xaaral ma wax xaali mbay doo ko. xaali mbay man. xaali mbay mel na. waaye baal ma xaali mbay waayow xaali mbay ay waxam kenn waxatu ko mu naan maa benn bi. borom caay yu bari xaali mbay di sóob rek lay def sóob man la. foofu la toog ma ne ko da ngay sóob tous doog ma ko def. li ci des ca Gàmbi lay xewee. waaw. incha allah non maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama grand Abdou Aziz Sila aw Mbuub yaa ngi dégg Camara Mbay suma xarit xam nga di nuyu képp ku nga xam ne nii mi ngi may béggee yaa ngi dégg di nuyu ñëpp waaw. yaa ngi nuyu ñëpp. mu ngi noonu. kaset bi tamit gaa yi nañ ci bàyyi xel quoi. neex na album bi kasetu Waly Seck bi nañ ci bàyyi xel bu baax. ñaari album yii. yee Pape Diouf ne riiram bi. Pape Diouf ne riir baa ngi wuu riiram loolu neex na. kooku man Pape Diouf damaa jaaxal. la muy mbalax ak la muy wax. na riir neex na. bu ne riir googu noonu. lébu yi buñ koy fekk. bu Waly Seck bi. waaw Waly Seck am na son bu naan xaw ma ku ma song xaw ma lan ardo am na liggéey loolu. waaw boobu tam Waly tam bu Waly Seck bi. ay gars yi fu ngeen meree. vraiment baax na. bu Waly Seck bi. waaw gars yi dama bëgg buñ ko seetaan kese yam si. dañ koy déglu. nañ ko déglu. wax yi nga xam bari ne na ay wax. paroles paroles yi yi. nañ ko déglu teg ñu teg ko bu baax. et puis dama lay wax benn affaire. fu mu toll nii. waa ji gaa yaa koy xam. waa ji. gaa yaa koy xam. waxuma la parparloo nag. wala foo ko daan wax de. man waxuma la parparloo. waaw yaa ngi dégg mais gis nga bu njaab yàggee. waaw rek gawar feeñ. gawar feeñ waaw loolu am na. lu laa lay wax. waaw. waaw pompiteer nag. waaw du moromu Angleterre. du moroomu new. dama koo gis mu tàllal kaset bi nii moom Waly na barke sëñ Seexul Xadim. waaw album na. waaw. daal di tegaat album bi maanaam dafa ci gàttal xam na ni liggéey. en tout cas liggéey na daal liggéey na yaa ngi dégg comme way yële wax naa la ko ni ma la ko waxee woon mun na ko dóor fukki at te saa bu ko dóoree mu bees mu ñëw joxaat la yu bees waaw. kuy wax man. yaay wax de maay filmé mooy wax wala yenn saa jumboori wax. kan yow waxuma de bàyyi ko mu wax. xanaa boo àggee ba ci kanamu Waly di nga wax nag. mu ngi noonu suñu toppkaat tey dañ koy doore ci askanu Marème googu. boo ma bañee man ah. sama jabar bëgg na ma de. waa man kii ban problème la am. déet moo ne ma ni ma la bañee. boo ma bañee lu may wàññi. damay bañ léegi waxaat la ay baat boobu mu lay faral di wax damay bañ ñu naan maa jaxase. kan la am na baat bu mu la doon faral di wax. may rek moom xoolal yow ndéygee yaa ko considéré si nit ñi nii de. damay doon mu ne la da ngaa. non dama ne yow yaa ko boole si nit ñi muy wax nga siy toppaat. mais am na ñoo xam ne bu waxee kenn. dafa bangam bi laay waxatu ko dafa bangam di àll. mu ne lan ah. man nga dama ñu jaaraat. mu ne. wax na li muy wax kay moom bu pare. lan la wax. lan la wax. dara. xanaa Ousmane fàttali la ko. Ousmane mi ci rési. yow ñëwul ci kaa yi yow. non bu dee kaa bu njëkk bi. fii kay moo ngi nii maa ngi nii bu dee li muy woote mi ngi si moom. peegar la ñeme na. dama ko wax ni. peegar a yàgg peegar. Jumboori jamono yi sama ndey lay indiwaat. peegar Jumboori peegar nga wax de. peegar waaw. peegar. waaw. ngay jaay peegar. xam nga luy peegar yow. peegar xam nga luy peegar. mooy nante. peegar loolu làkk la làkk. ban làkk la. lu tax muy xewi. yàlla man waxuma kii. waaw léegi nañ jàll ci kaawu njëkk bi am nañ lu ñu waxtaane muy Mapenda Seck. rakk ci Thione Seck Thione Seck mi nga xam ne. génn na àdduna waaye terewul Mapenda mu ngi fi comme kilifa ci wàllu way ci askanu Marème. dégg nga. moom Mapenda fële ca Sen TV la génn ci émission boobu nga xam ne Alima Ndione da koy def xaw ma nu mu tuddati xaw ma mbaboor gi xaw ma lan la tudd émission bu neex la nag ndax dañu koy waxtaanee démb ak tey
boole ko mu doon actualité bu neex di ci yee xale yi. ma pend foofu la toog daal di wax ni askanu maareen gi maanaam askanu maareen gi xam nga faramaareen daa am ñu naan askanu maareen ñoom ñëpp ñu ngi soqeekoo ca dëkk ba ñuy wax maareen. maareen fu mu nekk. maareen xaw ma ban kii la nekk di sax man fàtte naa wax na ko ñoom sax wax nañ fi mu nekkee dëkk yi mu dendal ak ba waajooju caamaas mooy comédien boobu nee na sama dëkk ak maareen nii la def benn dëkk la nee na askanu maareen moom ma pend ak Thione Seck bëggoon nañoo dem ba maareen am luñ fa def waaye yàlla dogalu ko Wally Seck mii tey mooy ki dem maareen te bi mu koy woone ko damaa bëgg a dem maareen tourné fa clip dañu ko yow looy wax nii te terewul Wally dem na fa tourné fa clip te moom ci la àndoon depuis que nag Wally di wax maareen faramaareen ci la faramaareen gi tàmbali di law donte ni ñoom seen jamono waaye nañ ko wax nañ lu ne taxut mu law waaye ci xale yi la ko yàlla jaaratle benn ci Wally Seck beneen bi mooy coow liy dox ci diggante ma njaay ak ay des fois ñu ne Bambali fii Wally Seck fii Kéba wax na sax Kéba tabax na kër gu rafet la tabax jox ko ay magam yu jigéen yaakaar naa yow doon nga ci wax naa la ko bu yàgg wax nga ma ko bu yàgg ci suuf boobu nee nga bis dina ñëw ñu wax ko ci kaw nag man dama ko yoroon fii man yow yoroon nga ko man xam nga comme kenn yëgugu ko woon moo tax ma téye ko rek moo tax nga téye ko waaye ma pend mii loolu nga yoroon fii xam nga ma pend ma nga ci woon di wax moo toogaat publiquement wax ko ne Kéba tabax na kër gu rafet jox ko ay jigéenam ne leen dem leen ngeen dëkk nee na nag coow li nga xam moo dugg ci seen askan póotum biir néeg la danañ toog seen biir ñoom ñu waxtaane ko ak xale yi loolu du ñàkk dana taaj njaboot yu waxtaane dana gën léegi loolu moom muy sorti ma pend Seck boobu par rapport ak coow li topp askanu Wally Seck ma pend déggal Bambali fii jàppal Bambali indil Mandiaye Seck yooyu noonu waaw mais Aliou waaw xam man lan laay wax ma pend dafa ne coow li am noonu waaw ñoom dinañ toog ci biir néeg pour waxtaane ko du noonu waaw mais musique ak mbokkoo du benn bokkul lu leen wutale non parce que xam nga mbokk moom loo leen bokk la waaw yaa ngi dégg mais musique moom moo baaxoo nga bokk ko ñeneen parce que tëddoo sa kër rek di ko way sa waa kër di ko déglu ñan nga koy wayal àdduna wërngal këpp waaw ñi ngi koy wayal nag kenn ku ci nekk ni mu ci mel ni mu mel noonu la koy dégloo noonu lay mel ci yow d'accord aar kër bukki la ñàkkul coow faaw muy am coow non munoo fexe ba régler ko munoo ko régler d'accord bu fekkee askan nag comme ñu waxtaan seen biir loolu moom mun na nekk parce que ñoom réeroowuñ sax du dëgg waaw mais li indi affaire yi mooy musique moom aar fépp fu mu nekk bu dee ma nga fa toog nii rek lay demee parce que moom boo gis nga li ngay lekk di naan moom coow nga koy jox mu lekk naan moom lay dunde bu amul coow du dem non dama ni Wally Seck ak li mu mel lépp su amul woon nit ñi di wax ci moom na dem tëddi aar laa wax boo ci nekkee te kenn du wax ci yow demal nga tëddi déggoo ma laa wax d'accord wutal foo tëri laa wax wala nga defi leneen mais aar moom li mu wax dëgg la parce que nga dajale sa njaboot ñu gën a juboo loolu lu baax la mais ñoom boo leen dajaloo woon fii tey boo leen dajale woon tey léegi nga ni Wally Seck loo joteeg kii Mandiaye loo joteeg Wally du la ko wax Mandiaye du la ko wax Bambali du la ko wax ma penda moomu sax du la ko wax xam nga lu ñu jote kenn ku ci nekk laaj kenn ci ñoom bëgg sa laaj am solo tax nga yéegal loolu mu yéeg ca kaw ñi jote du ñoom de ñi leen jël ñoo jote d'accord xam nga tey ba kii Mandiaye ki ka laaj mu ne ko non Wally Seck gëj naa ko gis xam nga ne na ci jàpp affaire yooyu kooku moo ko publier walla waxal ñenn ñi kenn ku ci nekk sa déggin nga déggee ko ni nga toll ñi dégg lu baax noppi ñi nga xam ne seen déggin normalul ñooñu aj dégg ga mooy coow li nii mais jotewuñ dara luñ jote
wax ma ko. xaw ma ko de. ma benn boo demee nga ne ko sa doom yii luñ jote lan la lay wax jotewuñ dara bu demoon teg leen di arranger lan lay arranger. seen coow li bàyyi leen. ah. mu ne leen coow li ngeen. déedéet ñoom coowuñu ñan ñooy coow da ngaa gis Wally Seck di coow. da ngaa gis Mandiaye di coow Mandiaye coowul de Bambaali coowul ñan ñooy coow Aliou. ñi leen seq. réseaux sociaux bi ñooy coow kooku ma pend mënu leen a régler booy régler n'est-ce pas booy régler coow da ngay xam lan mooy coow. sa oto bu doon riir di nga xam fan mooy riir. waaw da ngay xam origine bi fan la nga dem dindi loolu. non mais fi mu nekk moom mënu ko régler parce que du njabootam. est-ce que amul leneen du nekkat ci suuf lu ñu war a régler waat. non xaaral ma wax la xam nga dafa am loo xam ni askan boo dem am nañ seen affaire bopp mais am na foo xam ne bu dépassé aar ñun ñii yëpp buñ leen fa dugg du dëgg am na wala amut du dëgg. mais coow yi nga xam ne dem jël Mandiaye wax ne ah man kat diw sama frère gëj naa ko gis nañ jàppale. gaa yi jël ko version wax bu nekk ñu wax ko ajal mu rëy. waxul nañ du dëgg tegu ko ci yoon. waaw non tegu ko ci yoon waaw xam nga man du ma teguwaat foofu di fàttali waxam quoi. la mu wax noonu la mu wax ñam ko wax gis nga dafa am nuñ ko jëlee léegi gaa yi nag di ko partager fu nekk ñu jëm fa yaa ngi dégg te tamit xam nga bu fekkee maare boobu ngay wax moom ma njaay ñoo ko bokk am na wala amul. mais bu dee poosu Waali bokkuñu ko moom si li ma gis damay wax rek yaa ma laaj. yaa ngi dégg nit ki nag dafa naa ni soo amee sa mag am na foo xam ni am na foo xam ne boo leen fa yeggee yaa ngi dégg ci yow la am na foo xam ne boo leen fa yeggul ci yow la mais coow li ñuy coow laa wax de coow li ñuy coow ñoom parce que Mandiaye nekkul Wally Seck moo nekkul ku tuuti moo tax wax bi rëy mais wax boobu du waxu dara chaque jour nit wax ko magam chaque jour wax bu mel noonu nit wax ko papaam wax ko yaayam te wax ba du doon dara. mais saa lu le fait que nga ne Waly nangam rek ñi nga xam ne noonu Waly la ñoo ñi bëgg ay polémique ak affaire yooyu si la ñuy jaaree dafa ne moom accaxoo loolu laa gis de mais man boo ma nee ma penda day dem di régler loolu moom seen famille moom mun na ko régler mais li musique di coow. soo bis kenn na mënu ko régler. waaw ñu coow quoi. ah faaw buñ dul coow bu ci coow amul woon dara du sotti. waaw aar kër bukki la ñàkkul coow. waaw Aline. waaw li may wax rek saa su nekk rek nee naa la famille am na ñun ñoo xam ne nit ñoo xamante ne xajuñu ci diggante famille quoi. comprendre ko comme li Jimbori wax rek laay wax. ma penda mën na ko régler mais bu fekkee kaaw showbiz la moom mënu ko régler. waaw parce que kaaw showbiz dafa xaw a doy war quoi. showbiz moom chaque jour jàngat la chaque jour rek bis bu yàlla sàkk rek jàngat la. mais ma penda bu doxee ci diggante xale yi dina def lu rafet parce que rôle kilifa lay def du dëgg rôle kilifa la def te dina def lu ko war. donc mission bi nga tàmbali nii yàlla na yegg ak jàmm waaye loolu laa lay ñaanal. muy noonu ma penda Seck ak coowal ay doomam coowal sow bi soit bu familial bu mu ci mën a doon daal en tout cas ñoom daal. danañ ko jéem a régler entre ñoom puisque famille la dañuy génn foofu dem ci beneen coow. ay waay. voilà sangu luñ nekkul si man. voilà bëgg na koo yëgal nit ñi nii de. nit ñi yëg ko xam nga yëgoo ko yow mayal nit ñi jàmm waaye muy réew mbokkam gi. nit ñi yëg ko yow xam nga xoolal jëlal jàmbaar jëlal maandu ma sonal. dof la wérut. waaw jërëjëf wallaahi yow xoolal. dama ñëw ci beneen coow. moo fi nekk di wax waay moo ëpp coow fi mu doon ci Sénégal. xanaa kaaw Adji Sarr coow la boo xam ne ñoom dañ cee. am nga yéen am na ñu doon traité seen cas mais duma leen ko wax. suñu cas ñun. waaw kooku de gagné nañu. benn télé naan topp cas li ñuy def baaxul ak affaire yooyu. télé non télé la. est-ce que ñun la wax. ah topp cas la wax. topp cas 221. kat bàyyi leen est-ce que ñoom la wax. ñoom la. ah ñoom lay waxal. mais ñoom est-ce que duñ tàqale. j'ai bien écouté. nga jaar. topp cas bi moom wax dëgg yàlla ñëpp ko rafetlu. voilà ah booy cuucal ma waay. dinaa la cuujal waaw incha allah. dama balancé soo ma fay see xanaa.
waaw am na espace beneen espace. faaw ñu utal leen benn relance spéciale indi ko ba fii nii. nga xam ne ku bëgg a branché après nga branché. dinañ leen ko defal ci à l'aide de chef technique bi nekk fii. donc damay ñëw damay rebondiraat ci waxi Adji Sarr Ousmane Sonko dem na ba nekkatul waxi Adji Sarr Ousmane Sonko mais plutôt comme li ngay faral di wax coow li dafa dem ba génn ñaar ñooñu mais ci leneen la léegi jugement de valeur.